dama rek aywa demal ñu jàll ci revue des titres yi jël sa temps nga jàll ci quotidien yëpp jël sa temps nga jàll ci quotidien yëpp véritablement du dëgg. sama tailleur ah. nuyu sa mbokk mool yi d'abord. sama mbokk mool yi dañ koy defee chaque jour suñu mbokki mool yi dañ koy defee chaque jour maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ñoom ñi nga xam ne ñooy nekk biir géej li tax ma leen nuyu chaque jour c'est parce que biir géej la ñuy nekk di ñu seetaan yor seen portable di ñu déglu si rajo wala di ñu seetaan donc ñooñu am ñu seen fay te samay mbokki mool lañu laakoon faakoon ñaakoon ñun lébu yi loolooy suñu bàkk fawoon ak ñawoon mooy laakoon faakoon mooy ñaakoon mooy ñëwoon ak fa mu nekkoon loolu mooy sunu bàkk ñun lébu yi alors ma nuyu bu baax Ndombour madame Dieng boutique chez Ndo Fashion Ndombour moo dangu noor la féete defaral na Birahim Touré benn chemise bu rafet donc moo ma defal nii neexul ba neex mais Ndombour bii moom bii da nga ko tànn quoi donc yéen ñi may seetaan ku bëgg ci bu mel nii demal ci Ndo Fashion Ndombour numéro téléphone bi 77 651 56 09 651 56 09 Ndo Fashion mi ngi feesee foofee sa dangu noor jaajëf ayca kon nag Yacine ngi ci kanam nii dafa ndurox Yacine sax Oja Mame Mbaye franchement arrêtez di jël exemple si man quoi hein mais non xoolal keneen quand même pas man c'est pas moi. waaw dama laa bëgg Yacine. non non loolu Sénégalais yëpp. waaw dañ ko xam ndeysaan man dama laa bëgg. man dama laa bëgg. voilà ayca yéen a kaay ki nga xam ne moom mooy Oja tey dafa ñëw ci xëccoo bi nga xam ne moo am ci artistes yi ndax nag Queen Biz nee na bi kenn sañu ta way gaynde yi moom moo taxaw way gaynde yi mais bi savouré jotee moom dañ ko teg de côté te loolee du ko nangu et puis jot na saa yëkkati ay kàddu doon si am ñu mu clash gis ngeen ko nii Queen Biz foofu la génne yenn saa nag yaa sax may aidé yéen a kaay groupe des médias boo ko séenee rek ci yoon bi la tribune yéen a kaay ñëw ci lu am solo la tribune Yacine doo may aidé ma xool. La tribune waaw voilà mi ngi nii. man samay bët baax. Macky Sall le président un président stressé ab laaj la de laaj bu samp stressé ndax lan ndax jamono ji boolu jàmpat lu fees dell la réewu Afrique yi enu réewu Afrique yi yëpp boolu jàmpat lu fees dell la ñu enu yéenekaay bi foofu la génne lu ci mel ni dossier yi nga xam ne moom na nekk ci table bi front social bi nga ne xam ne fii ci Sénégal bi ngi nekk en évolution fu si nekk boolum jàmbat la wàllum jàng mi gis nañu li nga xam ne moom moo fi am réew yu Afrique yu bari gis nañ coup d'état yi fu ci mel ni kon Mali Burkina Guinée Éthiopie Soudan instabilité bi nga xam ne moo fa am waaye coowal mandat bi bu ñu ko fàtte coowal mandat bu ñu ko fàtte te yéenekaay bi nee na loolu bokk na ci li nga xam ne président Macky Sall si boppam tegu na ci aw loosam leneen lu nga xam ne dañ koy waxtaane Mor Wade conseiller départemental bu gëm sa bopp ca Tivaouane nee na nag dañuy def seen kéem kattan ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu teg foofu ngir nag xeex lu nga xam ne moom la askan wi sabab ñu teg leen fa ñoom lépp lu mu laaj ngir défendre askan wi dañu koy def en tant que conseiller moom conseiller gëm sa bopp la foofee sa Tivaouane ñu waxtaane ba tey nag si yéenekaay groupe des médias une marche nationale bu nga xam ne le 15 février Saint-Valentin moom mooy feetu bëggante yi le 14 février la n'est-ce pas yi bëggante donc le 14 février la weeru mbëggeel la ñu nekk waaye ñii dañu tànn le 15 février ñoom ñi nga xam ne ñooy ASP yi nga xam ne dañu nekk si ay jafe-jafe lu ñu bëgg moo di seen recrutement bi fonction publique nee nañu ñoom le 15 février marche nationale la ñuy woote ku leen ci mën a fekk nga fekk leen sa yéen kaay groupe des médias ñëw ci Ousmane Sonko li ñu doon waxtaanee sànq je serai intransigeant liggéey bi amul layam liggéey la woote ku si mën a jàpp na si jàpp ku si mënul jàpp nag bee boo nga xam ne doo mën a àndax moom ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi Salif Sadio fait chanter l'état du Sénégal critique yéen kaay foofu la génnee ndax nag lu dëkk bi neex lu bége bi bari lu mbégte mi am ci wàllu coupe bi bu ñu fàtte ne am na juróom-ñaar ci ay militaires sénégalais yi nga xam ne nii dañ leen teg loxo waa MFDC ñoo leen teg loxo donte mission CEDEAO lañ demee foofu mais ay militaires sénégalais lañu donc juróom-ñaar si la ñu toll fu mu nekk nag Salif Sadio nee na mën na leen a bàyyi waaye à une condition ñu toog waxtaan te loo gis nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo si jiitu moom condition yooyu la teg en tout cas état bi nee na ku si wax na nga xam looy wax moom Salif Sadio mi moom loolu la wax critique yéen kaay maire bu Ziguinchor Sonko moom nee na fu mu nekk nii de bàkk ba jib na liggéey la woote ku ko si mën a fekk si nga ñëw ci liggéey bi réforme exécution yu programme yu UEMOA
Sénégal moom ndam la ci am nee na nag respecté na li nga xam ne mooy accord yeex lépp li nga xam ne jot nañu ko fa waxtaanee ci 76,1 jàpp 81%. téeméer boo jël juróom-ñetti fukk yi wax lu ko ëpp te maanaam jot nañu si exécuté li nga xam ne moom mooy liggéey bi Mamadou Ndione maire bu Diass jamono ji nag nee nañ nous allons agir sur l'urgence lépp lu nga xam ne lu jàmp la ñu war ko xeex ñu war ko liggéey jàppal ne kon dañu koy liggéey ni Ousmane Sonko wootee moom noonu la wootee en tout cas temps yi daal moom dafa mel ni gars yi ñëpp liggéey la ñu woote waaw doxal mais dañu war a liggéey nag ma liggéey la ñu woote ñëpp liggéey pour la ñu woote alors pari gagnant du ministre Matar Ba kon nag ndam li bokk na ci ay ndamam CV wam dina ko ci boole parce que bi ma nekkee ministre le Sénégal am Coupe d'Afrique loolu moom kenn mënu ko bañal nañ ko nangul Aliou Cissé ndamam la parce que dina ne bi ñuy jël coupe bi man maa nekkoon entraîneur. te lu ne wax nañ ko fi. voilà Abdoulaye Seydou Sow kenn mënu ko bañal parce que dina wax la même chose. président Macky Sall. maître Augustin Senghor dina wax la même chose président Macky Sall dina wax la même chose Yacine Seck dina wax la même chose parce que dina ne bi ñuy jël coupe bi fii la ma fekk may def ñuy def direct askan wi di dugg di mbége. ak yow waaw Ahmad donc ku si nekk rek Sénégal la jàpp nañ mbégteem la quoi. si sa CV dañ ko ciy boole Soxna Fall dina ko boole ci CV Pape Moussa nekk ci boole si CV sama jabar Sadio Abibou Ka bi nga xam ne daf may mbaraan saa su ne moom mi dañu koy boole ci CV Sadio moom mooy caatu kër gi nee na mën la bëgg te daf may mbaraan moom lekk su ma yoree lekk mu nekk sama jabar bu lekk ba demee mu dem. une première dans l'histoire politique de la localité foofee nga xam ne moo di Njaareer maire ba ci boppam Thérèse Faye la ñu fa tegaat dafa remplir kon nag installé nañu ko Massaly ouvre le feu sur Sonko Bartha Khalifa moom Massaly nee na mayul dara kon Ousmane Sonko ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ak Khalifa Sall Mamadou Massaly am na ay kàddu yu mu yëkkati Sonko place son mandat sous le sceau du travail kon nag liggéey la woote moom Ousmane Sonko gannaaw ba ñu ko takkalee li nga xam ne moom mooy banderole bi sa Sangalkam conseiller yu Benno Bokk Yaakaar xam nga ne foofee sa Sangalkam Omar Gueye moom moo ko jiite woon sa xarit Omar Gueye moom moo jiite woon Yacine sa xarit la Omar Gueye loolu xam na ñëpp voilà moom la ñu gagné foofu sa Sangalkam ndeysaan léegi nag bi ñuy installé démb ñoom conseil yi Benno Bokk Yaakaar yëpp kenn ñëwul ñoom waa Yewwi Askan Wi rek ñoo fa ne ak yeneen conseil mais ñoom dañoo buddee ani lu tax ñëwuñu xam naa après dina ko wax Yacine comme ta xaritam amul problème Econ City pour attirer plus l'attention projet de la ville futuriste à Mbodiène mais loolu Econ City bi diñ ko fi waxee yàgg na de te man déggaatuma si dara ba léegi xam fu affaire yi toll de va-t-on vers une hausse en cascade des prix au Sénégal lu mu ci man ci doon njëg yi yokku va-t-on vers wala yegsi nañ ci ba pare va-t-on vers le bind par exemple suukar si dem na moom jël na ascenseur ba pare démb am na benn économiste mu doon dégg muy waxtaan mu ne bu ñu fàtte ne bi mbas mi ñëwee dañu wàcc woon prix yu bari état en quelque sorte entre guillemets mën nañ ko jàppee noonu dafa subventionné woon li nga xam ne mooy njëg yu si bari donc pour le moment bu ñu gisee njëg yokku peut-être mën na bañ a nekk yokku mais dafa fekk dafa delluwaat si prix te daa delluwaat si prix moom économiste boobu ma dégg loolu la wax démb ci benn rajo de la place mais ñun lu ñu intéressé njëg bu subvention ñàkk subventionné askan wi dañoo sonn ñetti doomu pendanaar yi kenn mataleetu ko ndekki añ reer ñu si bëri mataleetuñ ko donc de grâce njëg bi fu mu wàññi ko woon nañ ko fa teg bu ñu homologué ay prix nañ ko fa bàyyi mais yokk boo yokkee suukar si ceeb bi diwlin bi mburu mi kenn wax am na ñoo xam ne sax ndékkeetuñu wala dañuy xaar ba midi 1h ñu yeewu def benn ndékki bu xaw a dëgër loolu moo leen di téye ba guddi ñu xool leneen am na ñoo xam ne kër yu si bari taalatuñu li nga xam ne moom añ dañuy wala buñ toggee añ dañ ciy tubb reer parce que gobar jaasi la ñu mën a demee am na si ñoo xam ne amatuñu sax loolu pour dire vrai wala xale yi la ñuy gérer parce que kër yu bari léegi retraité yi ñu si bëri ñoom ñoo ko yor nekk nañu ay retraité mais terew ñu yor seen i kër ba léegi si pension bu nga xam ne dañ ciy daw borom seen doom yi nga xam ne màgg nañu nekk si kër gi ne lëng Abdou Gueye yi maanaam nelaw ba midi 1h nga jóg ne yaay ma jënd ma defar dose café du seen ñàkk jom peut-être parce que programme bu xëy ndaw mee ngi fi am na si ñoo xam ne peut-être seen ñàkk jom la nag am na si ñoo xam ne du seen ñàkk jom parce que amuñu lu ñu def mais am na si ñoo xam ne da leen di jaral ñu jóg dem jam ñaa jógee nga xam ne chantier yaa nga fa bu ñuy am journée 3000
ñu am fa journée 3000 bu dee journée 5000 ñu am ko fa bu dee journée 2000 ñu am ko fa bu ñu ñëwee participer jël téeméer bi dugal ko si kër gi 1500 yi ñu téye wala 1000 francs yi ñu dugal ko si kër gi yeneen 1000 francs ñu téye am na si ñoo xam ne teg nañ seen café Touba wala was si buntu bi wala di doxax moom ci mbedd yi ñi ay maîtrisard lañu gis nañ fi maîtrisard boobu yoroon sareetam di dawal xam ne kooku bëgg na mais dafa amul voilà donc am na si ñoo xam ne seen ñàkk jom am na si ñoo xam ne seen ñàkk jom la nelaw ba yenn heure yi moom si yooyu xeetu ñàkk jom la alors va-t-on vers une hausse en cascade des prix au Sénégal laaj bi samp na yéenekaay bi di 24 heures si la dikk ndax nee na njëkk jamono ji daal mi ngi tàmbalee di yokku grand place may nuyu bu baax mu jaxatee moom mooy dire public je pense bu grand place sama mbokki journaliste yu tëngee ci ku si mel ni Moussa bu gàtt voilà ñoom nag grand place dafa ñëw ci financement de l'USAID au Sénégal l'appétit d'ogre donc des ONG américaines ñëw na ci financement yooyu Abdou Karim Sall moom ci boppam installé nañu ko moom it si ay fonction maire am ngir nag mu door ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñëw na ci grand place benn escroquerie bu nga xam ne am na ci njaayum camion benn commerçant bu nga xam ne nii dafa maanaam nax na benn xaritam bu nga xam ne ci lu toll ci 7 millions Ousmane Sonko aux élus de Ziguinchor nee na leen je serai un maire intransigeant nee na nag maire laa bu nga xam ne nii duma amul layam liggéey la woote ku ci mën a ñëw jàpp si nga jàpp si ku si mënul jàpp nag bi ba nu goro xam boote doomam réew mi quotidien ñëw ci 20 ak nag un forum du premier emploi 2 milliards de francs CFA dépensé à OMG du tout OMG lu mu génne day Galsen Hip Hop maa ko sañ sama mbokkum Tëngéej la de Bargny la dëkk OMG xam naa dafa génn la femme n'est pas bien considérée xam naa ci arène OMG réew mi people OMG rappeuse la OMG xamoo ko Bargny la dëkk OMG mooy lan OMG est-ce que du Ummi Gueye xam daa si yooyu d'accord OMG d'accord OMG anglais ñooy wax OMG donc maam si dina wala OMG nga def ko yu fi lébu rek ma def ko ab lébu man alab lébu lamb ji Tyson détrôné en 2002 Yékini en 2012 Modou Lo subira-t-il le même sort en 2022 en tout cas moom mi ngi nekk ci wàccaayu lambam moom Modou Lo may nuyu baax sama xarit Tapha Tine ak mboolem mbër bu nga xam ne nii jamono ji yaa ngi ñuy seetaan sama xarit Tapha Tine foofee sa Tëngéej am naa fa benn affiche boo xam ne kooku moo jëloon sama drapeau Mambay bi ñu ma tuddee woon doomu jokkul le 6 mars la caatu jokkul le 27 février kon nag bi boo ñu xam ne lamb yooyu dañu koy waajal sama xarit mbër yi nekk Tëngéej ñoom ñëpp nuyu naa leen Direct News 15e siècle de dialogue au crible la mu mel ni kon nag Karim Ifrak yéenekaay bi ñëw na si je tends la main à toutes les forces vives Fally Seck intronisé maire de Ross Béthio mooy ni xam ne président conseil départemental bu Fatick docteur Cheikh Kanté décline sa feuille de route donc Cheikh Kanté moo nekk président conseil départemental bu Fatick. bu Fatick waaw boobu rëccoon na ma day information boobu. te nee na si dans 2 ans dégg nga ko. ah nee na si dans 2 ans je ne réponds pas aux aspirations des populations il va tout simplement démissionner. waaw mais am na ful la. dans 2 ans. nee na bu fekkee faire 2 ans lañ doon xaar ci moom defu ko mu tekki ndombal tànk. rek waaw moom moo ko wax ay waxam la mi ngi noonu perte de son fief législative présidentielle conseil économique social et environnemental fu mu nekk nii daal Idrissa Seck ndaamal Kajoor laaj bi samp na de ëllëgam ci wàllu politique ñu bëri loolu la ñuy laaj ëllëgam ci wàllu politique loolu laaj la bu nga xam ne nii ñu bëri teg nañu ko ci table ji am na yéenekaay bu ñëw ci li nga xam ne jamono ji moom la ñu bëri def wala sax ma jël ba pare l'observateur Yacine dafa ñëw ci réforme yu yees yu syndicat yi nga xam ne jamono ji syndicat bu nekk yaa ngi yëngu moo xam si jàng mi wala ci santé bi fu si nekk ñu ngi yëngu ndax am si seen i jafe-jafe dafa ñëw ci Mbaye Dione maire bu Ngoundiane moom nag nee na ce qui fonde ma légitimité à diriger l'AFP parce que AFP ba léegi Moustapha Niasse moo fa ne te Moustapha Niasse am nañ ne léegi nag war na mën a joxe lengay daal di toog si pliyaanam yor sijaadaam toog si sijaadaam yor kurusam teg si wetam setalaam jàpp julli fu mu nekk nii ñoom loolu moo ko war a mën a dese may nuyu baax doom ji Ibrahima Niass dañuy suivre moom it donc moom ki nga xam ne moom mooy Mbaye Dione nee na nag jot na ñu jël lengay jox ko mu diriger li nga xam ne moom mooy AFP am na ci droit de il faut être ambitieux waaw da ngay ambitieux loolu moom Sud Quotidien
défi du coup kaw législative yi nga xam ne moom la ñu jëm ak opposition bi défi bi mooy ku jëkk politique gi ñu booloo taxawal benn coalition. est-ce que doo delluwaat ci l'observateur. ma delluwaat ci l'observateur lu la manqué ci l'observateur. waaw l'observateur l'observateur pourtant moom laa laal de baaraam day soppe. il s'est marié avec moi par intérêt. Ok tribunal confession de Fatou Dioum nag ab soxna la démb mi ngi woon sa tribunal ba moom ak borom këram li mu waxal borom këram nee na dafa sëy ak moom dafa nangu mu takk ko ndax intérêt am nañu benn doom ba noppi nax na ko ba lekk 100 millions ci moom Fatou Dioum nee na jëkkëram nax na ko ba lekk ci moom 100 millions te am na yéenekaay bu si ñëwaat dinañ si ñëwaat si ban anam la ko lekkee alors ma ñëwoon ci Sud Quotidien défi bi nga xam ne moom moo fi ne ndax ku jegi ñoom dinañ booloo si que législative yi ñu jëm bu ñu waxee ku jegi yaa Yewwi Askan Wi coalition boobu yaa également la grande coalition Wallu Sénégal et la grande coalition Gëm Sa Bopp ñetti ñii ndax daañ booloo si législative yi am groupe parlementaire bu ëpp doole ngir am majorité ci assemblée nationale défi la bu nga xam ne ñii yu bëri jàpp nañu ne lu war a mën a nekk la ñeneen ñi itam jàpp nañu ne peut-être loolu ay gént la rek. mën naa nekk. waaye en politique il ne faut jamais dire jamais ndax lu nekk mën na fee am donc politique moom bu kenn wax mukk du am ndax lu nekk rek mën na fee xew. ay ca Les Échos mooy li nga doon wax sànq waaye damay ñëw ci parité ba pare parité yéen jigéen ñi am ngeen du leen métti si installation li nga xam ne moom mooy si maire yi bees yi ndax boo demee si Daaru Xuddus nee nañu amul benn maanaam adjoint bu nga xam ne nii dañu ko jox jigéen ñi adjointe amu fa lépp góor ñi ñoom ñoo ko jël nga dem sa Njaaréem Limaamulaay Malika ak Bargny parité bi dañ ko bafoué donc installé nañ ba noppi jigéen ñi seen taxawaay bi ñu fa yamat léegi ñu bëgg quoi si diggante góor ak jigéen nee nañ amu fa loolu moo tax association des juristes sénégalaises pare na ngir gunge boo leen jigéen bu sentir ne yow waroon nga mën a bokk ci adjoint yi ñu écarté la waroon nga mën a bokk si adjoint yi ñu écarté la donc moom ci boppam yéenekaay bi di Les Échos foofu la génne ak l'association des juristes sénégalaises yaa ko wax sànq après 2 ans de mariage am nañu 2 ans bi ñu amee 2 ans ba am ci benn doom soxna si dafa yóbbu jëkkëram sa tribunal ngir ñu àtte leen lu ndax 100 millions coowal 100 millions ah 100 millions enveloppe en état de grossesse très avancé la waaw très avancé fii réew mi toll Fatou Dioum nee na li gën a yéeme mooy sama jëkkër man maa ko jox warugar moom ku jigéen bi moo joxe warugar ba noppi it lépp lu nga xam ne moom liggéeyoon na ko lu mat 20 ans mu nekk di ko faatu sa biti réew waa ji nax na ko sa Italie waa ji nax na ko rupport ko ba deseetu dara 100 millions te moom moo génne warugar nee na joxe ko après 2 ans te sëy boobu def nañ ci 2 ans ba am ci benn Amath Diouf xam naa mooy jëkkër ji nee na lépp mën na ne si PV d'accord na reconnaître na ci PV nee na lépp mën na ne mais nee na moom ci boppam mënul bind mënul liir donc luñ koy tuumaal nii rek moom xamul sax lu ñuy wax ndax mënul bind mënul liir mais entre mënuma bind mënuma liir ak maakaru pot ba mu set ana rapport bi parce que nag kaay ma xamal la gars yi nga xam ne binduñu mënuñu bind mënuñu liir ñoo gën a mën a compter xaalis mais noonu moom mënul bind mënul liir waaye ndaw si nee na nga mën a bind nga bañ a liir ruppat nga samay 100 000 te am nañu benn doom mais nañ xool si benn doom bi ñu am ba pare seen nawle la donc nañ ko waxtaanee seen biir quoi. Adja Badou Marème ma lay féliciter bu baax Assou Gueye et puis Mbaye Ciss ak képp nga xam ne rek démb yaa ngi woon ca mairie bu Ouest démb lañ ñu doon installé suñu équipe bi donc remercier naa leen bu baax j'en profite également di def ziar sama nijaayu bopp sama papa Alioune Fall bu xaritu Pape Abdoulaye Seck voilà sama yaay yi nag moom mention spéciale Mareetu Ndiaye ak Ousmane Wade Mareetu Ndiaye mi ngi nekk FDA Thiaroye Khady bu bisik bu Bourguiba ah ma koy nuyu bu baax ajaratu Jatu Fall ajaratu Awa Dieng ajaratu
Yacine Diallo. Mbaye. Marie Ngouda. maa ngi lay nuyu bu baax. merci beaucoup Mbaye nuyoo gi rafet na bëri na tubaarkàlla macha allah semaine prochaine doo fi nuyu kenn dégg nga